أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مبكي جلتي مبكي تلسبكتاتر والفو تي في دي ليرو جامونو غناو بانيو سانتي يالا جلتي يننتبي عليه الصلاة والسلام نيونغي يكتي باتوب السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته jëm ko ci mbollem sang yi nga xamni ñu ngi wétaliko seen radio télé bi di Walfu TV di léru jamono di jital ci nuyo bi ak ziyara bi sang yi nga xamni fa tabarakallah ño taral l'islam bi ngank l'islam bi diko doxal yar ci njabot gi ba fo dem muy keuru diiné muy suñu khalife généraux yi ñu ngi ziyara khalifa yépp bayiwuñu ben keuru diiné keru dina bu ci nek rek dem nañ fa fekk fa khalifa ba suku suñu botiom talal suñu loxoy xol ziar ko ñaanal ko yalla yalla yagal ko ci togaayam bobu ñaanal ko yalla motel yeneem yi nga xamni nidar nako fas ko yene doxal gannaaw sang wi teddi dem ci aljanna ñuy nuyu ñepp di ziarra ñepp keru dina bu ci nek njabot ga ñu ngi leen di ziarra gor ñek jigen ñi mag ñek mag ñi tabarakallah ñuy nuy bu baakha baax imam yi nga xamanteni ñoy imam ratibi di jité jaamu yalla yi ci juma yek jakka yek zawiye yi ak barabu julika yep rek nuy nañu ñepp ziar ñepp di nuy bu baax serigne daara yi waye faté wuñu naib yi faté wuñu bilal yi kazalika ñoon jakka yi kazalika ñu ngi nuy ñepp suñu mbokk serigne daara yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziarra di ziarra ndongo daara yep rek bayiwuñu kenn kilifa diine kilifa aada yi nuyu nañ ñepp ziar ñepp tabarakallah soppe yek amdi jammi faté wuñu leen ñuy nuyu bu baax borom kër gi nga xamanteni moy oustaz sidi lamine niass diko ziarra bu baaxa baax diko ñaanal yalla yalna yalla sa borom doli katanam motel yeneem ci radio bek tele bek rew mek biti rew fep rek tabarakallah ci barke yonnabi alayhi salatu wassalam wala ci barke bayam bu tedd bak mamam yu tedd ye ñukoy ziar bu baax mom sidi lamine di ziaré itam di nuyu wa kër gi nga xamanteni ñi di fi xé ñi di fi yendu ñi di gontu ñi di fi fanan nuyu na ñepp ziar ñepp kenn ku nekk fa nga fété nuyu na le ziar la di wax rek ni sen émission tante yi del ci wat na tay andat ak yeen ci xew xew bu am solo muy spécial hommage à serigne mansour borom daara yi fa tabarakallah nu ñew nak andu ak njabot gi yep rek ci jitu tay ji ñu waron len dalal mu nekkon spécial sen keur di alhaji sosa ndjay doxobe waye comme serigne mansour xewle dañuy jël lepp rek jébal ko borom daara ji ngir lepp ci keur gi la muy serigne ibrahima ndjay garmi tabarakallah nek ni ci plateau bi ak itam serigne oustaz aliyun sall tabarakallah mom itam nek ni ci plateau bi waye am ñeneen ño xamni digal leen seen legi ci plateau bi insha allah rabbi ku ci melni oustaz ahmed welé nek ci tiawone tabarakallah waye ku ci melni serigne cheikh tidiane samb bu suñu baye alhaji cheikh samb bu mbour digen ko gis mom itam ci plateau bi ku ci melni serigne sambup tagat yonent bu mag bobu mom itam di ngeen ko gis ci plateau bi insha allah rabbi ñu ñew teewal fi wa tiawone ci digelu khalifa bu tedd ba di serigne chahmet tidiane ci al maktoum yalla nako fi yalla bayyi mu yagg fi lol and ak wër ci barke yonent bi alayhi salatu wassalam ak suñu mbokk wa tiawone yep ku ci melni serigne abdul aziz ci al amin mi nga xamni mom mo yor kaddu kër gi fa tabarakallah doxal ko ba mak ñep contant ci ndaw ñi yit contant ci gis ci seen bop bu baax waye ku ci melni serigne mbaysi mansour tabarakallah momitam ci doxalin bu rafet fa tabarakallah lepp andalon nek ben ku ci melni serigne maoudou simu cheikh alhaji abdul aziz sidabakh tabarakallah momitam serigne mbaysi abdul aziz ndiol foute momitam waye sid ahmed nek fi ci dakar fi ci richer momitam bu serigne babakar nikoy ziar bu baakha bax wa keur seydi jamil haj mansour fatte wuñu ko fa tabarakallah ku ci melni wa keur serigne mansour borom daara yi khalifam bu tedd ba serigne cheikh tidiane ndaysan si malik ñukoy ziar bu baakha bax ak rakam ñu teddi ku ci melni serigne habib si
tabarakallahu jambar joju ndaysan ku ci melni sayyidi jamil si jambar joju tabarakallahu sama malik si tabarakallahu jambar joju ak seeni rak ak seeni jigen ba faté wuñu kenn waye di bayyi xel bu baax sang bu tedd ba ndaysan nga xamni li fatimatu bint rasul rawante won ak bayam bu tedd ba non la rawante ak bayam bu tedd bi di serigne mansour moy asiyatu mansour borom fawad wele tabarakallahu momitam nakoy ñaanal bu baax yalla yalla doli leram kon dal ñew nañu tay mu nek spécial li borom émission bi daan wax rek mbir mi ala dawme na waye tay dafa ala dawme ngir sénégal wërngël kep télé bo tal insha allah rabbi dang fa fekk njabotu serigne mansour borom daara yi ñu and rek fasiyene magal bis bobu nga xamanteni dañ ci fateliku serigne mansour borom daara ji mu tombek bisam bi nga xamni ci la daan genn ak sansem ba ndaysan e ci la daan genn xam xam ba ndaysan jakarlo kang foor yi nga xamanteni ku ci nek mo la def ni nga mel ñu and ko muy ziar bu mak di le 30 insha allah fofu ci tiawon waye tele yep andando ndaysan fas ko yene magal lolou lañu and tay ji insha allah waye nak ñuy sante bu baax waakar alaji sosa ndjay doxobe ndax tay ji ño momon emission bi waye ñu leena serigne mansour soxla na te ji ne bu soxla dakar ku yek daanu ñu ni kon nangu nañu ndax serigne mansour sunu kilif fa la ndax itam sunu serigne la mom ibrahima ndjay garmi mi amna ay talif yo xamni def nako ci serigne mansour fa tabarakallah mom oustaz aline salimit xamna bu bax ci mbindum serigne mansour lu ci bari mom itam kon nu ñew rek ci emission bi di sante ñep di gërem ñep serigne ibrahim assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh biñu sante yalla julli ci sangu sangi yaakaru jam ñep sayyiduna muhammad ñu ngi nuyu mbollem telespectateur yu walfajiri tv di len nuyu di len ziyara di jital nak ci nuyu bobu sunu khalifa bu tedd bele ci togay bu jek ba ci doxo ba di alhaji aliou nar ndjay buñu ko nuyu nuyu nañ mbollem njabotu alhaji sosse ndjay nuyu ay rakam nuyu suñu wajur bi nga xamne moñu tette ci li di tag sayyiduna muhammad di alhaji ndjaga muy khalifa am fi ci dakaru waye nuyit mbollem ku soto wala nga njaboto wala ngay talibi ci keur alhaji sosse ndjay waye ñu jël nuyo bobu nak muhammadul kabir tek ko ci loxol serigne cheikh tidiane si mi ci relé di khalife général de tidiane nga xamne nak mom moy kilifa yi alhaji nar ndjay ndax mamam alhaji sosse ndjay wala wajurum alhaji sosse ndjay leppam tiwa won la won kon buñu nuyo alhaji nar djel nuyom tek ko ci loxo khalife general de tidiane muy sidna cheikh wacce ko ba serigne abdul aziz al amin ak rakam kon nuyu nañ mbollem keuru diine yi nuyu wat mbollem khalife general yi nga xamne ño generaux yi nga xamne ño nek ci rewmi nuyit ñi nga xamne ño tewé jotay bi tabarakallah and sek ñun dila nuyu yawit muhammadul kabir dila jox sa waccu way ndax wa anzilun nas manaziluhum kon ñu ngi lay nuyu di nuyu oustaz adim sall bu baax ak mbokk yi nga xamne ñom la and ak tabarakallah nuy ñep wa ma zalika allah bi aziz tabarakallah jeri jef serigne ibrahima ndjay garmi wa oustaz aline assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi lasi istafa wa safa rahmatan ala anfusil umma shafi'al ghumma sayyidil awwalin wal akhirin muhammad ibn abdullah wa ala alihi al asfiyai وصحابتي الاوفياء ومن اقام بنهجه والنهج الى من وفى ورضي الله عن تاج العارفين ممد اولياء الرحمن بين القاص والدان من قاض ابحر اليقينيات نيل الالي الهيات فنال ما نال من الولايه من ربه والجاه والولايه وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته سين كبير ما نلي نيو دي نيو جروب والفجر ياب commencé ko ci comme ni nga waxe ci kilifa gi tabarakallah muy suñu magum dara muy serigne sid lamine nias aki magam ak rakam ak sen fam yeb tabarakallah nuy groupe wal fajr yeb ñu sori ak ñi jage ñi manta gis ak ñuy gis yeb waye nuyo bi nak dañ koy tek ci sa loxo jaar le ko ci yow kep ku lay setan muy fi ci bitim rew fi ci rew mi ak ci bitim rew yeb ñu ngi koy nuy diko ziar waye bëgg nga jotali ñu nuyuwé tamit ci suñu khalif général té khalif généraux yépp bokku ci moy serigne cheikh tidiane si al maktoum ak rakam
ci parti paralu keur gi serigne abdul aziz al amin ak kelifa diine yeb tabarakallah ba ci ñun suñu kelifa bop muy tabarakallah te kelifa la ci keur gi tabarakallah muy maulaya sherif ibrahim haider atijani nuyo bi yeb ma tegaat ko nak ci loxo yi serigne tabarakallah ibrahim njay mi nga xamne bi ma waxe li dama ne suma nekulon dakar sax jarna ma ñew ngir li ndax nak wax deug yalla ñim xam bari nañ ci ay oustaz ñuma upp xam xam fuf magma upp ma experience ci li ñuy wax xeyna waye li ñuy wax ne ki rombu ñep neena seigne cheikh daf ko mësa wax neena ki nga xamne rombu na ñep may la jabar rombu na ñep bay la may la tol bo baye rombu na ñep ti do la dom yi lum la defalati rek sude safan mu ñew ko lolu motax kon comme lolu amna nak mané tabarakallah nuyo ñep dal mang koy ci jox seigne ibrahim mu joxal mako ñep tabarakallah seigne kabir dila gërem bu baax nak ndax ñu ngi lay suivre nak wax deug yalla ñu ngi lay suivre mais liggey bi rafet na di arab di wax dal keur dekk lo ci maçon bi kiko tabax du dara ci mom wa tabarakallah mo gëna yell ndax moko xam tabarakallah mu melni lo xam ngay def ñu ngi lay remercier di suivre bu baax assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokki kon dañuy dugg rek ci liggey bi waxna len ko insha allah dina gëna leer ci kanam tuti waye am nañ fi surprise invité surprise bo xamanteni xamna la tay wa keur serigne mansour yi di door insha allah da ngeen ko gis dal insha allah rabbi xol yep dama sedd insha allah rabbi duma tuddu turum nak damay baye insha allah bamu yeksi rek insha allah ndax yakarna ni kuko deg da nga ne xeyna medina lañ ko jele wala xeyna riyad lañ ko jele wala dubai ma sha allah waye dal li meuna xew dal mu ngi ñew dal insha allah kon serigne ibrahim xana ñu ñew rek ci liggey bi ana lan nga indil tay wa keur emission tante jele ko ci eut bu tedd ba di wa keur mam alhaji sosa njay bu doxo be wa kay xana kon ñu indi himne national alhaji sosa ko defé nak dugg ci yefi La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha Illa la la ilaha Allah jiso sene Muhammadur Rasulullah Illa la ya Allah la ilaha la ilaha illa Muhammadur Rasulullah la ilaha yëkëti leen loxoy ci kaw magal borom jamm yeen ñëpp def leen ni muhammadu ndaysa allah ji so sene la ila la ya wa ya allah ya rabbi ya rabbana واغفر ذنوبنا وذنب والدينا لا إله إلا الله لا إله إلا
sinne Muhammad Rab ya Rasulullah la ila la ya yalla ya rabbi salisa man le raso le ala min khairu muntasila la ilaha illa محمد رب يا رسول الله إلا لا يا ويا الله يا ربي سلسا بالجاه دينا وها ربنا مفتاحها لا إله إلا يا رسول الله إلا يا ويا الله والمسلمين ترى والمسلمات سيرا والمؤمن نبارا لا إله إلا لا إله إلا لا إله إلا So sene Muhammad ora ya Rasulullah ila ya yalla saburo an tal asa sallu nabi yun khosa علي واسع بنا سا لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا واو واو محمد رسول الله لا إله إلا سيدنا محمد رسول الله عليه السلام سيدنا محمد رسول الله عليه السلام صلى الله عليه وسلم سيدنا محمد رسول الله عليه السلام صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبح ناصر أقبل أقيم ولا هادي إلى صراطك المستقيم ولا له أقى قدره ومقدار العظيم إن الله والملائكة يصلون على النبي يا
ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وسلم صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ما شاء الله جيرجيف كوكو نين دون ديغ موي سيرن ابراهيم نجاي غارمي دي سيرتي الحاج سوس نجاي بو دوخوبه دي دوم تي سونو باي الحاجي نجا نجاي دي تاغات يوننت بو ماك فتبارك الله كون لول مو اندي وون موي ابن ناسيونال بو بكر الحاج سوس نجاي بو دوخوبه تي ميسيون بيغا خامني تاي سبيسيال اوماج ا سيرن منصور بروم دارا جي بروم درابوي بروم دراجا جي بروم ليموسين بي بروم كيتو مكاي ما شاء الله كون دال ني نييو تي ابراهيم انا لان غن تي تيغال ريك ان شاء الله تي ذكر بي فتبارك الله محمد الكبير كيناو بي نيو ديلو وات نوي نييب نييو ريك تي سيكار بوبو ني دانالي ليغي نдах ناك اولف دا فا واخني كو وال مورو تودو دك تي سيكار بوبو داما واخني مبولم نيتو يالا يي كين كو تي ني امغا ايمن ناسيونال bo demé ci mbolém nitu yalla rek li gëna gatt buñu yëkëté sen hymne national rek nga yëk né kër gi la alhaji sosé nak ligéyal yalla ba yalla fégnal ko ci kër bi mom lañ ko yëkëtil mom momu nak moy suñu mam di suñu wajur di alhaji sosé ndjay ñu ñëw nak ci mu tombé bisu serigne mohamadul mansour waye bisu serigne mohamadul mansour wax ci alhaji sosé ndjay wañiwul yaqul dara ndax alhaji sosé dama wax né leppam tiwa won la won serigne babakar si moko muqaddamal te xam ngeen ne nijaay la haqqan ci cheikh alhaj abdoulaye simalik dabakh lolou rek doyna adresse ci kuy alhaji sosse ndjay waye nak mohamadul kabir dama wax ne gor gogou liñu waxal wara waxal mom ci walu ak jeufam moy jaamu yalla ak selam dama indi rek ben aya yalla wax ne wa khadarabuka an la tahbudu illa iyahu wa bil walidayni ihsanan aye bobu alhaji sosse ndjay dako jeffe litax moy tarbiyuna wajuram diko di nek ak mom ci giruk dundam ba kerek bimu waré tagok mom ngon gi mu wara gontu lané ko alhaji sosse warlu na la ñet yi de dina la ko warlu ndax yalla xamal néma tay ci ngon la wara gontu sosse mu ne ko labayk mu ne ko bu fekente ne ëlëk ngeeramul wajur dina tax nit duggu aljana bu ëlëgé yow kenn dula bayyi ci porte ba da duggu ske muneko ñaarel bi muneko waaw muneko sa mbollem ñi nga xamantene say doomi bayi lañ ñepp wuti won xam xam jangi yow nga bayi lepp tok ak man fi ngir jima tarbiyu insha allah taala bu ëllëgé xam xam bobu daanu ko dajalé jox lako yow mi togon fi dima tarbiyu ñettel bi ci dess moy bu ëllëgé soosé muneko labayk muneko yaay dimbali way ken dootu la dimbali defena lolu leer na ñepp ci wa jollof lolu lañu wara jox nitu yalla manam fexé won na ba jollof ku fa am xew ko fa am xew mo xam xew mu meuna doon mu gaddu ay talibem tal otom ñew jangal alquran billahi wallahi wa taala bu pare ben deureum buñ ko fa bëggona jox mu andi cio nonu lay jugge ak ay talibem te buy ñew day andi nak ci xew xew ba lolu nak mom mo doon ay jëfëm ci gattal temps bi mo xat waye alhaji sosse wax ci mom danaka da fay duñ ko meun ndax mom ci bopam ay domam ñu ngi fi di dund di ay khalifam té kenn yesu ci alhaji sosse kon ñun seut lañ buñ fi ñëwé tok di wax du suñu bëri xam xam du cër buñu yalla jox wayé nak dañuy délo cër bi wajur yoyu ak suñuy mak délo ko borom yef yi muy alhaji sosse ndjay kon dal ngeen xamné mom jaamu ko ci yalla la won ku amone relation la ak tiwa won ziar bu jotaan daan na defal alhaji abdou ziar bo xamanteni man mi di wax ak yow fekke na ziar bobu ci at mim ko mujja defé waye jamono bu ñewanti wawon alhaji abdou moy jukne sama bu déggé sikar sima sikar genn dalal ko né ko man fi lañ may fekk waye sama nijaay duma dégg mukk sa sikar ci te juguma gatanula ñom ñaar ñu andalo di joy ba dugg ci bir salle lolu doyna mandarga ci rewmi ku tolli cheikh alhaji abdoulaye simalik ku mu defal lolu wax ci yow ñepp war nañu dak d'accord li nga ligéyal yalla lolu la nekké won mustana woté serigne cheikh tidiane si khalif general daf na serigne babakar si wa ataka la bidhayatin ahlu safa ci ben wayam yow serigne babakar si wa ahlu safa mbolem ñoon taxé ñi
ataka dikkel nañ la la bi di hayatin te wo wolen alaaji sosé musta wote li la koy wan moy bimu jugé ci ay mbokam da dem sañ ci Allah bo xamantene ken fekk ko fa mu samp fa difa jaamu Yalla ba tay aduna yeb bu yisiko da na wax ne buma nekhon dem ci tax ye dekk ak yeen ci Dakar ndax amna moye waye nak kuy wut Yalla da ngay fexé sori nit ñi kokoy alhaji sosé ndjay jerejeuf tabarakallah serigne ibrahim defa nani lo jégué jégué cioro goro cioro gën la jégué cioro ndaysan oustaz mbeggé da na ko wax Yalla nako Yalla yërem kon li nga wax ci alhaji sosé ndjay ma sha Allah lo xam la lo dund la ak mom limay laaj rek yi defa na yow gis nga ko fekke nga jamono dal waw man Yalla dogal na gisante nak mom ñetti yoon ah d'accord di ci gëremit suñu badjan soxna nday ndjay sosé ñepp xam ko ci rew mi ndax nit bu la defale teranga wax ko mbollem beuri na ku bok ci keur gi mom mo jël ay moyem duggal la ci auto bobu ka rapide lañ doon démé yobuma ba ci sama mam alhaji sosé ndjay kérok bi may gisé ak mom minuit la sikarsi la sikar kérok dama joy ci kanamam mom moko yëkëti won mom moko daan sikaral bopam ndaysan mom da la xam nga li buñ koy def dinañ ci ñew ci mom lañ ko jëlé ndax lu jafé la def ci nitu Yalla moy fexé ba am ci njabotam ay imam am ci njabotam ay borom xam xam fexé ba bir gamum ku santul ndjay do fa ñew ñi sant ndjay rek kay téy micro yi di gamu buñ paré di ko firi tay plateau bi ñu tok ak temps ak khat khata tax sax am ñu ne ci kër ga warona ñew bañu invité oustaz ayoub sallami waye billahi wallahi ta'ala kër alhaji sosé rek doyon na seuk ñu tok occupé alhaji sosé suñu mag nga xamne ku ne dégg na ko ci réew mi sosé bayam alhaji samba ndjay ci mom la jëlé lolu waye inshallah ta'ala dañu ci ñew inshallah amna ay imam ami borom xam xam yo xamantene billahi la ilaha illa huwa duñu tok ci plateau ñom plateau di wax te wallahi alazim ñu ngi def lu ne ci réew mi loloy ligey nitu Yalla moy Muhammad al-Hafiz Mele ci Mauritanie bi mu deme cheti Cheikh Sidi Ahmed Tidiane mu yekati tariikha bi jox ko daf ko ne bo deme bul wote togal rek di ligey tariikha bi bis bu fathu ñewé rek lepp dikkel la kérok ba yef fi ñewé mbollem ku dekk tundu Mauritanie yek nga ne liñ ko joxon aksina jerejeuf loloy ligey Alhaji Sosé Ndjay jerejeuf Serigne Ibrahim xamna dañuy daw rek waye li borom bis bi di Serigne Mansour borom daara yi melni ni amna lo def ci mom waaw lolo nak dama lay bayyi bala may ñew ci oustaz nga am lonu ci may ma dooga ñew ci oustaz inshallah waay inshallah taala wa lolo de ndigal lañ ci am ndax suñu rakku yaay suñu wajur bu ñu koy nuyu soxna Fatou Diaw di suñu yaay ñew na ci émission bi waye rakam di soxna Mati Diaw ku ne xamna ne mo doon ñettelu Serigne Mohamedul Mansour bi yef yi weso lama woné ma yow kat do def dara ci sa wajur fim mako waxé ci la ca am air kon digal lolou lañ ci jot gennagul defena ñi sétane publicité bi ci